속에 갇혀있던 꿈 I don't know how to reach the end 또 이렇게 익숙해져 갈까봐 Always want to give up 두 눈을 뜨고 auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Khadim di ñaanal suñuy waajur leen gërëm ñaan suñu borom bàyyi leen suñu kanam yàgg ak ñun bépp kilifa boo xam ne nag tàggoo nga jiitu yàlla suñu borom yërëm te jégal la say bakkaar te teg loxoom ci njaboot gi nga xam ne ñoo la fi bàyyi ñoo ngi ziar Sénégalais yëpp nag di wax ñëpp asalaamaaleykum tey nag ñu ñëw ci seen émission bi nga xam ni émission bees la bi muy premier numéro bi ñu tuddee ko 30 net ñu fas yéene nag ànd ceeg samay mbokk taalibe yoo xam ni di samay nit di samay ñoo xam ne ñoo bokk liggéey bi bokkandoo yéene bokkandoo combat tey nag ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne moom mooy xew-xew jamono jëlee ko fan ci li nga xam ne mooy tas àdduna li nga xam ne li muy yàq bëri na li nga xam ni daanaka li muy defar sax moo gën a néew li muy yàq moo tax ñu fas yéene rek en tant que sénégalais en tant que africain en tant que humain ñu fas yéene nag partager ay idées maanaam bokk ak yéen ñi nga xam ne yaa leen xool Kocc Barma Events muy internautes yi ñu fas yéene nag defar maanaam fas yéene defar du ma def rek loolu présenter leen ñi nga xam ne ñoom laa àndal tey muy sama jigéen Maguette Gningue ak Sey Laye Maguette Gningue maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar bu baax El Hadj maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu sama sëriñ Baye Abdoulaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg lool te wér. amiin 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 di ñaanal samay kilifa ñu yàgg fi lool ñoom it te wér. di nuyu sénégalais yëpp ku si nekk maa ngi lay nuyu sa tur sa sant. ñu ngi commencé si émission bi ñuy dugg nii di émission bu bees tey di suñu première. numéro. waaw muy 30 net. di ñaan yàlla may ñu si réussite totale. lépp lu ñu si bëgg rek yàlla ñu ko yàlla defal. fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo xew te kenn rafetlu ko. muy suñu doom yi nga xamante ne dañuy jël moyen bu leen neex. pour dem immigration clandestine te ku nekk xam na ne loolu baaxul. bon dañuy gàttal rek. di nuyoo rek di gàttal kàddu yi. ba ci kanam dootuñu ko defati joxal ma micro bi Sey Laye. léegi nag comme ni ko waxee rek donc bi mooy seen émission bi nga xam ne moo jiitu. ci Kocc Barma muy ñu dara waxtaanee lépp loo xam ne ci internet réseaux sociaux yi nga xam ne daanaka mag ñee ngi ñaxtu kilifa yaa ngi ñaxtu kilifa aada yi kilifa diine yi ñu bëri ñoo ngi koy naqarlu te daanaka gars yi nee na mënuñu ci dara ñu tax mënuñu ci dara on va voir avec Kocc Barma Events ma jox Sey Laye moo tamit mu nuyoo. bon ba'da a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallahi grand El Hadj ñu ngi lay nuyu di la ziarat encore une fois et di la remercier tout le temps ci initiative yu rafet yi ngay am di ñu jox opportunité pour ñuy mën a wax à travers ce qui se passe dans les internautes donc alhamdulilah bi nga ñu ko tàllalee ñu di la remercier bu baax encore une fois di remercier aussi suñu jigéen ji di nuyu ñëpp di dal ak bismillahi rahmaani rahim waaw kon ni nga ko waxee rek seen émission 30 net premier numéro tey na ñu fas yéene ko tàmbalee nag fi nga xam ne moom mooy Kocc Barma Events qui va révolutionner les médias donc am de bonnes initiatives donc ñëw na tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy internet bi ci beneen façon wuuteeg li nga xam ne moom la doon gis ci télévision yi nga xam ne ci bëri ci ay buzz la ñuy waxtaanee xam nga di jaay les stars jaay ñi nga xam ni ñooy acteur série wala ñoo xam ne ay fecckat lan wala ñoo xam ne ay waykat lan mais tey nag dañuy jël li nga xam ne moo ci gën a yées waxtaanee ko ñi nga xam ne moom yaakaar ni moo gën a yées tey nag duñ def lu dul tàmbale wala sinon balaa ñuy jël suñu émission bi suñu élément bi nga xam ne moo jiitu damay wax Sey Laye Sey Laye tey boo doon décortiquer tey internet tey noo ñu koy décortiquer bon à vrai dire sama gis-gis bu gàtt man je me dis que damay wax comme li ma doon wax souvent que ne internet tubaab bi da ko créer juste pour moyen de travail parce que li ma wax l'autre fois si suñu dernière gisee bi nee naa la que internet lu ci waay bëgg xam ci lu baax war nga ko ci mën a xam à travers ci sa liggéey à travers ci sa culture à même travers ci sa religion donc c'est un moyen boo xamante ne ça facilite les choses tey dama ne li nit doon daw bitim réew wala di def ko dem feneen ak feneen pour uti xam-xam de nos jours tey fi nga toog mën nga xam lépp lépp lu xew ci actualité dans l'immédiat fi nga toog soo tapé dans l'internet mën nga ko xam archive yaa ngi ci biir révolutionnaire yaa ngi ci biir sunu kilifa yi yu baax yi fi jot jaar seeni jaar-jaar lépp mu ngi ci biir internet
donc je me dis que ne internet nit mën na ci defaroo waaye nit mën na ci jaare tamit yàqoo donc ça dépend ci yow voilà sa choix ak li nga bëgg xam li nga xam donc c'est un moyen boo xamante ne lu waay bëgg xam rek mën nga ko ci xam jërëjëf Sey Laye donc ni nga sa intervention am na solo maanaam sa décortication nga décortiquer tamit aussi am na solo sa analyse léegi nag joxal ma Maguette Gningue moom tamit mu jàngatal ñu internet waaw internet ak réseaux sociaux yi tamit waaw dëgg la li mu wax dëgg la sama mbokk bi daanelee rek man foofu lay duggee daal parce que li mu wax si internet bi tam dëgg la tam loo ci bëgg xam rek ci lu baax mu ngi ci loo ci bëgg xam rek ci lu bon mu ngi ci madame nan la sax madame Samb madame Diop madame Fall madame Laye non madame Diop la madame Diop madame Diop bismillah voilà mu ngi noonu loo ci bëgg xam rek di nga ko xam parce que léegi xam nga monde bi sax laay dafa développé loo bëgg a xam rek boo duggee internet boo tàppee rek léegi mu indi la li nga bëgg a xam ci bu fekkente ne nag si jub rek nga ko bëgg a def mais bu fekkente ne nag bëggoo ko def si jub ci leneen nga ko bëgg a def day xaw a doy waar da ngay saltel liggéey bi te liggéey bi warul salte ndax ku ci nekk mën nga ci jariñu surtout nag sama mbokku jigéen ñi laay wax ñoom si ñoom lay gën a insister parce que da ngay gis vidéo yoo xamante ne ni vraiment c'est pas normal ñu koy dugal ci internet bi te ñun dañ am ay doom ñu dugg di tàppe di génn yooyu du xool naka sa dul noonu defe ne noonu la fekk du noonu xam nga loolu tamit jaaduwul dëgg la bon nag loolu dafa doon loo xamante ne lu ñu war a xoolaat la bu baax a baax a baax ñu xool fu ñuy teg suñu tànk parce que àdduna dafa gudd ñu xool fu ñuy teg suñu tànk ndax àdduna dafa gudd tànk léegi nag li ñuy def moom mooy dañ njëkk a dem suñu premier élément bi nga xam ni moom la ñuy njëkk a visionné bu ñu paree nag ñëwaat na ci plateau bi nag jàngat maanaam élément bi nga xam ne moom lañu gis kon bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki africain yépp xool leen vidéo bi nga xam ne day transporter immigré pour dem Europe xool leen waa ji fi nga xam ne fi lañ ko def xool leen rek xool leen waa ji la xawla wala quwwata illa billahi al-azim la xawla wala quwwata illa billahi al-azim mun xawma ci ban jamono lañ nekk xawma lii nattu la xawma musiba la xawma bëgg a tekki la doy na waar vidéo bi daal ko gis nañ ko partagé daal yàlla na la yàlla defal faju pajo ba doo soxla dara ci àdduna ba mu jaar la lii ci sa àdduna la xawla wala quwwata illa billahi al-azim waaw kon ñoo gisandoo élément bi internet di nga xam ne ñoo topp seen chaîne YouTube Kocc Barma Events seen premier numéro 30 net tey nag ñu jëlale suñu premier élément bi nga xam ni moom lañ gis tey mu am lu bëri muy rappelé maanaam loo xam ni wees na fan yee passé sénégalais yi bëri di ko naqarlu africains yi bëri di ko naqarlu ñooy nag on se pose la question où sont les gouvernants suñu dirigeants yi anuñu donc Maguette Gningue ban jàngat la lay jox élément bi waaw élément bii de man franchement parler nii bi ma ko xoolee nii sax damaa bëgg sax jooy ndaxte bëgg a tekki wala bëgg a tukki jarul leen nii te defe naa ne boo gëmee sa bopp rek am na yu bëri yoo xamante ne ni doo ci dugg pour man parce que man nga dugg fii mais est-ce que ku la wóor ne boo demee foofu di nga tekki xam nga dara wóoru la si déjà yow bëggoo tekki de man pour man lii xaru la musiba la boo xamante ne ni tamit vraiment man day rafetluwuma ko ma sañoon daal gars yi di def lii ñu seetaat seen bopp bu baax a baax a baax te xam ne fii boo fi toogee man nga tekki si boo fekk nga gëm sa bopp affaire bi gëm sa bopp la avant tout lépp liggéey la daal lépp liggéey la waaw si bañ a xeeb bañ a tas yaakaar bañ a tas nga am espoir quoi yaakaar ne war nga mën tekki voilà bañ a tas yaakaar la ak tamit nekk fii tamit di xeeb ak taamu mooy waral tamit ñuy jël gaal gi découragé daal maanaam man ci ni ma ko gisee dañu découragé waaye nit du découragé doomu aadama warul découragé lépp da nga war a doyloo yàlla suñu borom te xam ne li mu rëdd sa jëb bi moom ala kulli aal boo laa dee di nga ko jot dëgg la xaw ma fële lay doon xaw ma fii maaye foo war a ndékkee di nga fa ndékkee foo war a reere di nga fa reer dëgg la bon lii moom man rafetlu ma ko ñaaw na torop wax dëgg yàlla te dara jaru ko aussi dara jaru ko moom la Maguette Gningue wax joxal ma Sey Laye micro bi moom tamit mu ñëw Sey Laye booy en tant que jeune parce que kii jeune la sa morom la donc gis na ni mu jaay bakkanam lii dama ne xaru la quoi parce que fi nga xam ne mooy elu oto déjà sax fa la policièrement féete ñu tëj la fa policièrement bi la dal déjà saxaas dal déjà c'est vrai nga nekk ci pendant des heures xam nga bonne analyse nga def bon analyse bi ma ci def rek mooy que booy yi
man dama naan que à tout moment li may wax rek damay taxawee deux parts. parce que sama réew tey su mayoon sama génération opportunité. bu ñu toogee fii Sénégal liggéey. très bien qu'on se dise la vérité kon tey booy du ñu tenter chance. xëy na dañu amul lu leen gënal seenam réew. moo tax ñu bëgg génn pour jaayante ko. mais c'est là nag booy ci bëri fi mu toll nii jàng ñu métier ah. dëgg la est-ce que loolu tamit nekkul ci benn enjeu bu garaaw. c'est que ndaw tayal ci ndaw musiba la cim réew. mais il va falloir que aussi tamit des fois damay wax que ne faute parents yi ci la bokk. parce que njaboot boo leen yoree il faut nga di leen éduquer di leen tàggat. ci am jom ci am diine. leen tarbiyu. sa doom soo ko tàggatee ci diine. tàggat ko ci jom ak xam-xam. ak lu mu metti. dina ut beneen moyen lu dul lii parce que man je me dis que ne. sorte de xeeb sa bopp la. lii xeeb nit ku ñuul la. li tubaab bi tey su ko gisee du ñu nawloo. parce que lii c'est vraiment honteux. c'est vraiment honteux. man damay bokk ci ñi nga xamante ne dama gëm ne peut-être bés dinañ dem bitim réew. mais à d'autres conditions frère. ñu dem ambassade ñu joxe suñu passeport ñu tàpp ci visa ñu wàcc dem liggéey ñëwaat. wala ñu uti dara ñëwaat. mais pas sur ce moyen là. mais manque de respect bu am suñu diggante ak tubaab bi est-ce que lii tamit bokkul ci cause yi tamit. bien sûr frère parce que lii tey ku la gis ku ko gis du la respecter qu'on se dise la vérité. parce que lii dafa ñaaw. dafa ñaaw xoolal li ñu wone tout à l'heure ci biir suufu oto. nan la fa nit mën a xalaatee. pour jaar fa pour ne non bi gën a grave moom mooy frontière Brésil bi benn jour gis naa benn oto boo xam ni. benn Audi la yaakaar naa. sol nañ ci 17 africains. gis naa ko 17 africains. ñu génn par benn ba ci capot bi ci ginnaaw. c'est vraiment triste. c'est vraiment triste mais il est temps aussi que sunu gouvernants yi sunu présidents yi dirigeants africains yi ñu jël ci ay mesures. mesures yi ñu ci mën a jël mooy que ne ñu jéem a jàppale booy créer emploi. c'est la seule solution. ñu jéem a taxawu booy parce que am réew su neexoon tey sunu réew su neexoon dëgg booy du ñu jéem a génn. Sénégal dafa metti booy amuñu liggéey. c'est que dëgg la am nañ ñoo xamante ne dañuy toog croiser les bras di xaar état mais état mënul def lépp. il faut pas faire tout. mais je me pose la question Seylaye. Comment se fait-il que toute la richesse de l'Europe vient de l'Afrique. Les Européens bu ñëwee en Afrique amul demande de visa. Les Africains bu ñu bëggee dem Europe demande de visa ba pare li ci gën a garaaw moom mooy le montant bi ngay versé kenn du ko remboursé. mais là c'est une question à se poser ah. question la boo xam ne da nga ko war a poser quoi. ambassade France tu payes 69 000 francs. yu demee noonu environ 70 000. États-Unis dem na ba egg 100 000 francs. te déjà pour nga am rendez-vous rek c'est un problème. très bien pour nga am rendez-vous bi rek visa tu perds l'argent. et pourquoi. loolu laa lay wax moo tax ma ne la sunu dirigeants yi pardon du moins ñoom ñoo war a xool. moyens yi nga xamante ne jeunes yi ñu ngi tenté di dem pour jéem a uti visa. parce que il faut ñu wax ak ñoom ñu jéem ko yombal booy. parce que ñoom mënuñu saa bu ñu bëggee ñëw sunu réew mu yomb leen lool. te ñun suñu bëggee dem di bëgg a dee. donc dafa ñaaw c'est honteux. donc ce qui veut dire que ñun sunu dirigeants yi ñoom ils ne sont pas respectables. devant les nasaraan. c'est pour cela que tey mu demee nii. man mënuma concevoir say ndaw bu ñu bëggee ñëw sama réew mu yomb leen lool. mais man sama réew bu bëggee dem mu jafe lool. ba mu jaral booy lii. mais il faut qu'on arrête. ñoom ñu taxaw ñu xam ne ñoom ñoo ñu fi nekkal. wala su fekkee mënatuñ ko. ñoom ñu wax ñu ñun ñu ut beneen pexe parce que lii vraiment c'est vraiment honteux. En regardant ces images là t'as le cœur brisé frère. très bien. c'est vraiment dur de voir notre génération ñuy tenter bitim réew. te pourtant fii waroon nañ fi mën a toog liggéey. dëgg la mais ñëpp mënuñu dem mais ñëpp mënuñu toog. mais ñi fi jot a toog tamit na leen état tàllal loxo. créer emploi. jox booy bañuñu liggéey. ñun ñëpp bëgg tekki frère. qu'on se dise la vérité. te booy man bëgg naa dawal oto bëgg naa am kër te booy dañu jàng métier. waaw jàng métier dañu wax booy ñu jàng métier. waaye surtout magasin ñi loo jox magasin ñi loo jox loolu. maanaam booy léegi gis naa ne léegi boo demee ci atelier tailleur yi boo demee ci atelier menuisier métallique yi boo demee ci atelier menuisier bois yi gisatoo benn booy bu jàng métier. maanaam booy amatuñu métier. la musique la danse et le bongo. loo ci wax loolu. waaw loolu moom bëgg lu yomb la rek. waaw parce que li nga wax noonu moo am dëgg la xale yi moom lu yomb fuy bu mu gën a yombe rek foofu la ñuy seet léegi jàngatuñu métier dañuy démissionné. parents yi wax nañ ba sonn mënuñu ci dara mais du parent moom moo lay defaral sa vie. yow yaay jéem a xool li nga bëgg nga jéem a xam ne fii dama war a tekki. nga dox ci loolu. ba ñu fekk la sax mais boo bëggee lu yomb topp bongo dafa yomb. yor sa bongo di tëgg di way ñu lay may loolu dafa yomb. mais loolu. te loolu yorul réew sax. te loolu yorul réew. au moment bi nga xam ne les Chinois ñoo ngi préparé seen jeunesse pour l'avenir de la Chine. yeneen dëkk yi di préparé seen jeunesse. africains yi ñoom xam nga li préparé seen dëkk. moom mooy ku dàq fecc. ku dàq les star fecckat star danseur. au lieu ñu dem ci technologie viré ci et la science aussi. mais ñëpp daal ci danse lañ kii. parfois damay tiit sax parfois. su ma xoolee télévision damay tiit dama naan non li muy avenir Afrique. avenir Sénégal. non j'ai peur. donc léegi nag ñu dem ci deuxième élément bi ñu xool ko après nag ñu ñëwaat plateau bi. ginnaaw ba nu analyser li nga xam moom mooy suñu premier élément bi day dem xool deuxième élément bi après ñu ñëw nag ci jàngat bi. ok. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna lii nag ñu ngi en direct ci école franco arabe Omar Bun Khattab fii ci campement Ngeko seen mbokk la Mamadou Ka lii ngeen gis nii nag mbir la bu ñu andi ci école bi di ko jaay.
muy loo xam ne sàngara la. waaw man dama dugg rek dugg bi ma dugg nii jàmm la du jàmm parce que ki fàggu ba nga laa faju parce que dafa am ay affaires yoo xam ne gars yi dañ ko commencé dugal si dëkk bi parce que man si dëgg moo sax lañ ma woowee benn soxna soo xam ne ni mu ngi si biir groupe Jam Jokkul tudd soxna Fatou Gueye moom daf ko bëggoon a dugal sax mais dafa xaw a daal am tuuti empêchement moo tax dugalu ko mais daf ma woo ba si këram ay doomam nag ñoom ñoo ko jënd daf leen fekkoon ñu jënd ko mu ñëw fekk leen laaj leen lii lan la ñu ne ko si bitig bi moo koy jaay léegi affaire boo ko ibbee boo fóonee affaire bi sàngara dafa mel ni sàngara moo si ne dafa mel ni genre sàngara moom lay la xeet gi di xeeñ vigilance nag parce que lii moom doy na waar parce que am na xale boo xam ne sax naan na jënd na si naan nag xale baa ngi nii tëdd di nelaw xaw ma affaire bee ko jàpp xaw ma mais affaire bi moom lii moom danger la waaw te daawul nelaw heure bi mu ngi nii tëdd dama leen koy war rek ngeen gis mu ngi nii tëdd mu ngi di nelaw te lii moom beneen affaire la te am na si yeneen xale yoo xam ne tam naan nañ si école yaa ngi nii sàngara sax dañ gars yi dañ ko fay jaay lu nekk la ñu jaay ay sachet la ñu def yu 100 francs di ko jaay ngoon nag lii lu jaral di partager la fu mu mën a ne ñu partager que ñëpp xam ne xew ñu teel a jël suñu devant. waaw kon ba léegi rek ñu ñëwaat ci seen émission bi nga xam mooy 30 net donc sëy Maguette Gningue nan nga jàngatee élément bi nga gis léegi maanaam gis nañ ni xale yi ñoo ngi leen di jaay yàgg nañ ko coow bu yàgg la nag waaye lii lu bees la leneen loo xam ne nga def ci ay jouet pour xale yu ndaw yi donc yow noo ko mën jàngatee en tant que yaay. waaw ni ma ko mën a jàngate moom mooy lii moom parent bu nekk tiit nga moom parce que bu ñu demee ba jël ay fowukaayu xale yi nga xam ne moom lañu war a bégale suñu doom yi di ci def naan ñu defe ne naan gi naan bu naturel la ay jus ak yooyu xam nga xale yomba naana nekkate ne du loolu sàngara lañ ci def bon loolu danger la bu baax danger am na 6% sàngara 6%. ah man loolu moom laa bëgg a xam moom man de leneen li moom wax dëgg yàlla bëgg naa ko xam parce que te defe naa sax dañ ne si franco arabe lañ ko jaayee waaw franco arabe waaw nga loolu déjà rek c'est pas normal moom parce que lii moom parent bu nekk da nga ci war a xal sa tànk tubéy ba lii nii ñu jële ko suñu gox bi bu dee am na fi waaw mais ban taxawaay la yaay war a am xanaa vigilant rek xool sa doom mais xale bu jàng noonu noo koy aaree xale bu jàngi xale bu jàngi moom nekkatul si sa responsabilité déedéet parce que mënoo ko aar foofu ki koy jàngal moo war kay moom di surveiller de temps en temps xale bi di xool lu muy yor ak lu muy lekk ak lu muy naan di vérifier si man ni ma ko gisee parce que bu ñu jëlee ba jël suñu doom yi jox leen pour ñu jàngal leen dañu bëgg ñu des ñoom éducation bu baax di leen xool di leen surveiller di xool fu ñuy dugg fu ñuy génn pour man parce que xale xamul dara li ko neex rek la xam man ti di ma ko gisee te sax loolu moo am xale li ko neex rek la xam bu gisee lii da koy bëgg boo ko jëndal lu mu jooy dafa mel ni kon li ñuy wax naan parents yi dañu démissionné dafa mel ni day waaye nekk dëgg ñàkk waxtaan ak sa doom waaw ñàkk waxtaan ak sa doom surtout am na si ndëkk waaw parce que xale bi day jooy nga bëgg mu noppi yaa ngi bëgg daw ci laneen nga jënd ko la mu bëgg fekk loolu mooy danger bi xam nga loolu tamit baaxul joxama Seylaay après ñu ñëwaat ci yow Seylaay waaw na nga jàngatee élément bi gis nañ ni temps yi yëpp moom mooy daw ci réseaux sociaux yi temps yi yëpp télévision yaa ngi ciy wax ñu bëri ciy wax daanaka sax nee nañ sax jàpp net nga xam ne moo ko andi woon Sénégal mais ban ko laajee dane xamul kan moo ko livré wax bu yàqu la rek avant tout sax je remercie les forces de l'ordre bi nga xamante ne seen liggéey dafa nice trop parce que bi affaire bi jàllee Sénégalais yëpp am na xaru xol parce que kenn ku ci ne njaboot nga am nga doom wala jarbaat wala rak te lii kenn ku ci ñun rek bu ma newul sa doom ñam na ci wala sa rak sa jarbaat kon dañuy wax lu ñu xam mais foofu mën naa pose foofu li ñuy wax naan li nga wax sànq ne réseaux sociaux yi internet am na njëriñ déjà parce que affaire bu siwee réseaux sociaux la moo ko siwal moo ko cela veut dire que nit ñoom bu dee mën nañ koo utiliser de façon positive dëgg la xayrun ça dépend ci ku nekk ni nga koy merci beaucoup ku ci nekk ak la tax a jóg rek donc tey lii su duloon teg réseaux sociaux yi kon amaana duñ ko xam kon mën na fi ñëw def fi ay ravage ba dem te duñu xam nu mu demee et comme li ma loon wax tout à l'heure que je remercie les forces de l'ordre parce que affaire bi mu jàllee dans moins de 72 heures gars yi def nañ ci ay jéego ba jàpp ki nga xamante ne moom moo ko fi dugal mais man damay tiit pour sunu Sénégal parce que damay wax ne que lii tey bu jàlloon ci yéenem man pour man moo doon def sunu rakk yeeg sunu jarbaat ay ivrogne boo yi nga xam ne amuñu sax moins de 10 ans 12 ans nga teel leen tàmmal benn dose de sangara de 6 grammes 6 degrés d'alcool ci yaram kon kooku su màggee mais ma waxal leen tamit c'est vrai que ñu dul ay médecin mais j'en suis sûr et certain que ndox mi ndox sangara kese am na leneen li ci nekk lépp mënuñu ko xam déjà le gars jàpp nañ ko fi dugal mais nee na xaw ma am na keneen ak keneen koo xam ne ñu ngi ci ginnaaw mais ba léegi jàpp ñu leen mais xëy na peut-être suñu leen jàppee après dinañ xam ñoom lan moo ci nekk pour ñu mën a xam réellement lan lañ def ci biir affaire bi mais c'est vraiment triste encore Sénégal tout le temps yaa ngi gis loo xamante ne bokkul ak suñu diine bokkul ak suñuy aada xamuñu ko woon tout le temps mu ngi intégré suñu biir mais lan moo ci responsabilité gouvernement bi bon mu jël ci ay mesures yu discrètes
taxaw xool Sénégal lu fi dugg lu ne am nañ ay forces de l'ordre lu mel ni les douaniers que je salue au passage ñu ngi def liggéey bu rafet tey ni ñuy def bay détecter drogue beeg yeneen produits yi nga xam ne mu ngi dégg Sénégal te lu illégal la donc je me dis que ne tey bu ñu fa jaaroon nag ñi amaana tey du fi egsi waaw léegi nag suivi par service d'hygiène nga xam ne bu njëkk ba dañ doon dem ci boutique yi di contrôler produit yi nga xam ne dafa expiré wala est-ce que loolu mu ngi am ba léegi est-ce que ñoom tamit gouvernement bi warul am beneen taxawaay boo xam ne da leen gën a dooleel nga xam ne boutique yi nga xam ne ñooy écouler les marchandises dëgg la bien sûr man je me disais que déggoo ma lay laaj ndax est-ce que loolu mu ngi am parce que je me rappelle bi may gën a nekk booy dama daan fàttaliku service d'hygiène di dugg ci boutique yi di contrôler pour xool li nga xamante ne lu périmé la ak lu baaxul ñu génne ak loo xamante ne lu illégal la mais ça fait des années gisaatu ma ko kon est-ce que je me dis que ne service d'hygiène état mu ngi leen di poursuivre ci lancé boobu noonu kon y a quelque chose qui se passe parce que je me dis que ne lii tey su amee accès ci biir Sénégal rek am na côté bu ñu négligé tey moo tax mu agsi et c'est une danger total pour notre société donc c'est vraiment triste encore ngay gisaat lu ñun suñu Sénégal li booy dox xamuñu fu ñu jëm xamuñu fu ñu jëm franchement est-ce que tamit Maguette en tant que yaay en tant que borom kër est-ce que yaay yi ak papa yi jotul tey tembe ñuy toog seen njaboot dellu fa ñu nekkoon démb di waxtaan ak ñoom di leen orienté li nga wax sànq c'est très clair dane bu xasee ba génn sa kër ba dem école nekkul sa responsabilité waaye nag kaddu day des ci doom est-ce que jarul ñu delluwaat ci njaboot gi di wax ak ñoom kay jar na ko ndaxte instant bu nekk rek wax du wees jubbanti du wees sa doom bu wàccee dëgg la ci kër gi lay dellu sewaat am na ci xale yoo xamante ne boo leen ne école ba loo naan ñu ne la nii ñu ne la lële même bu leen maître bi dóoree sax dañuy wax maman maître bi nii la ma def xam nga boon xale yi boon naxar yu ñoo waxal waajur yi ñoo waxul ak ñoom te man ni ma ko gisee mais ku si jël sa doom taaj ko comme mag nga nañ ko doon defee nga nekk lii baaxul lii nangam defe naa ne dootu ko defati mais léegi waajur yi tamit defatuñu loolu parce que amatuñu jot bi ñu ngi ci sama mbokk jigéen ñi ñu ngi ci WhatsApp bi envoyé message loolu moo leen gën a intéressé ka toog a sa njaboot teg leen fii ñu war a tegu man ci ni ma gisee te defaraat jikko yi ci man affaire bi pour man jikko yi la ak parents yi nga xamante ne dañu démissionné nan defar jikko yi parents yi delluwaat njaboot gi dimbali leen njaboot gi donc àdduna day gën a dem te li mu gën a dem di gën a yàqu man je pense que ku ci nekk am nga responsabilité sa njaboot mbedd mi li fi xew yéen la papa yéen yaay yéen ñii la ndax nguur gi du fekk kenn ci këram di ko yaral ay njabootam télévision bi sa kër lay tàqee vidéo sa kër lay tàqee téléphone sa kër lay tàqee yaay gën di wifi ñëw teg sa kër donc kon éducation bi c'est ta responsabilité yar leen njaboot gi te di leen contrôler ndax doom nawle la donc ñu dem ci beneen vidéo boobu nag bu nga xoolee xam naa nag xaw a reelu ndax lu ñu faral du gis la maanaam loo xam ne yaa ngi ñu gis vidéo yi xam naa boo gaa yi gisee nan xaw a ree ndax yéeme na c'est la première fois booy bi sax dafa ay il est trop fort ñu xool vidéo bi ñëwaat. ndeysaan non boy yoruma pièce nag boy oh non waaw kon gis ngeen vidéo bi li ma leen waxoon sànq rek man mosuma gis vidéo bi mel nii ndax koo xam ne dafa war a tari alif laam miim yaakaar naa seelaay moom gën a miin côté boobu tey nga soppi ko tey loo xam ni donc mooy xew-xew jamono mooy lan musique ak rap léegi nag bu taalibee dee bay rap te boo xoolee heure bi ay heure 22h 23h la cela veut dire que léegi on pose la question léegi ana sëriñ si nga xam ne ñooy jàngal ndaw ñi li sax day tax ñi nga xam ni ñooy xeex diine ji am poñ